amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tawlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. jërë ngeen jëf ci safo bi ngeen safo seen chaîne bi di 5M TV Sénégal di fi teewloo xibaar Madiambal Diagne njiitu société Avenir Communication moom nag daal dinay xamle moom mi nga xam ni moo jiite kon yéenekaay bi di Le Quotidien mu ni kon wax ja nga xam ni wax na ko du ci dellu ginnaaw benn yoon nag ginnaaw menaces yi nga xam ni ñu ngi koy teg ci ndoddam rawatina ñiy layal Ousmane Sonko moom nag mu ni ak lu mu mën ci demee sax nag wax bu fekkee wax joojee nga xam ni moom la wax rek lañu koy toppee mu ni du ci del su ginnaaw benn yoon moom taskatu xibaar yi kàddu yi mi ngi ko jaaralee ci réseaux sociaux yi ginnaaw kon ñëw taxawaay bi mu ci am ak engagement bi nga xam ne am na ko ci situation bi mu ni du ci daw benn yoon nag moom day taxaw rek dëggal li nga xam ni moom la wax mu ni itam bu fekkee ni plainte bi la ñu yaakaar ni rek mën na ko noppiloo loolee du ci noppi ndax am na liberté d'expression te da ko war a def saa su nekk Madiambal Diagne di wax ni tey jii kon la gën a mën a wax tey jii itam la gën a mën a tontu ci laaj bi nga xam ni rek dinañ ko laaj ñeel itam ci yar ak teggin na mu ko waree mu ni kon noonu la koy defee ndax jàpp na ni loolee bokk na ci rek li wane kon dëggoom ak taxawaayam ñeel kon na nga xam ni noonu lay doxalee ay mbiram. mbokki réew mi ak mbokki bitim réew jaaxle jeex na ak Serigne Fall nekk itam nit koo xam ne fajkatu aajalo bu ñu ràññee lool fii ci réewum Sénégal teg ci itam nekk Serigne boo xam ne dafay dimbale jaam yi ci lu bëree bëri loo xam ne ay jafe-jafe lay doon ñu leen di gàllankoor ci seenu dund lu ci mel ñi nga xam ne dañuy amee jafe-jafe ngóora maanaam nekk ak seen soxna te seeni mbir du jug maanaam ñi nga xam ne dañoo am faiblesse sexuelle képp koo xam ne seeti nga Serigne Fall dina la saafaraal loolee nga xam ne moom moo di sa jafe-jafe mbokki tey ku ne xam ne ne jamono ji ñi bëgg a tukki dem bitim réew bari na lool waaye itam li leen di gàllankoor du leen lu dul ay jafe-jafe kayit képp koo xam ni dem nga seeti Serigne Fall dina la wital saafara ci mbir mu ni mel ci noonee itam ku ne xam ne ne am xaalis jafe na lool képp koo xam ne nag bëgg nga say buntu wërsëg ubbeeku bay lépp loo xam ne yuutu nga ko rek man cee jot dawal seeti ki nga xam ne moom moo di Serigne Fall itam yemul foofu de dafay def li nga xam ne nag moom moo di listixaar képp koo xam ne nag yaa ngi dugg ci mbir bëgg mu leer bëgg itam am ca ndam lu weesu sa njortu lool contacteel ki nga xam ne moom moo di Serigne Fall ci numéro bi mu di 78 925 80 44 képp koo xam ne jokkoo nga ak Serigne Fall wax ko sa jafe-jafe dina la ko fajar biir ak bit